بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله دي موي لتر جوروم ñettel ci jawahir rasail مولانا شيخ إبراهيم رضي الله عنه lettre bi mun ko tambalé ci ni mu daan tambalé lettre yi jallon ci sant yalla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'du gannaaw sant julli ci yonent bi fa inna allaha naka yalla qadra dogal na maqadiral umuri dogalu wayi mbir yi bi yadihi ci loxom loxol yalla la ñuy wax yalla mo dogal mbir yi ci loxom wala bi maqadirihi fa inna allaha qadara al maqadir al umuri bi yadihi amal na mbir yi ci natt boo xam ne moo ko nattaleel boppam amal ko ci loxol boppam wa masdaraha ak sotuwaayu mbir yi moo ko amal ci nam-namee mu nekkee ci loxol boppam wal xayru yiw ak mboolem luy yiw jàmm ak lépp luy jàmm fi ma xtaaroon mooy nekk ca la yàlla tànn jàmm ak lépp luy jàmm ci lu yàlla tànn rek la nekk loolu la ubbee lettre bi gannaaw ak sant ak julli ci yonent bi mukk si sama sax ci Medina ci Kaolack ci Medina Kaolack def bi ma def Medina Kaolack nag di xas di taxarufi sama jubluwaay ci mooy nawet bi kon lettre la bu mu doon yëgalee ñoom koy bind ne leen maa ngi def Kaolack waaye sama jubluwaay ci def Kaolack mooy nawet bi di xas di taxarufi wa usikum maa ngi leen di dénk wa usi nafsi tey dénk sama bopp bil ijtihaadi ci farlu bil waajibaati ci matal li nga xam ne ay wareef la ak diiniyati yoo xam ne wareef diine la maa ngi leen di dénk sama bopp ngeen farlu lool ci matal yi nga xam ne mooy wareef diine yi kat tahaarati ni ki laab wa salaati ak julli ci waxtiha ca waxtu yéen war a julli waxtu wu nekk kenn ku nekk nag bu bëggee sàmm wanteeg laab na xam ak tey laab ak lay fekk njàpp bu nekkee njàpp mooy laab la bu nekkee sangu la liy sangoog liy waral sangu te mu xam julli itam bu bëggee sàmm wanteeg waxtu julli dafa amee waxtu woo xam ne dinañ ko xam ci feeñu jant bi julli yëpp seeni waxtu ñoo ngi koy xamee ci jant bi ci mu toll ñi xam jant nag ba liggéey montre dañuy gis ne montre waxtu wu nekk mën nañ ko nattale xool montre ba rek xam ne jant bi war na toll bara sàngam moo tax léegi ñu doyloo di xool montre waaye fekk ña wax ne waxtu julli yi mu ngi tolloog waxtu sàngam ci montre ñoom xool nañ jant tolle ko montre ñuy déglu nag ñoom waxtu yi ñu wax bu ñu xoolee montre dina leen doy waa météo ñoom danañuy xool jant bi ñoom ñooy faral di wax waxtu yi du ngeen di xoolaan télévision ñu ko ciy bind du ngeen di déglu rajo yi ñu ko ciy def ñu bari nag ñuy génne waxtu yi di ko bind ci jàkka yi ñoom ñoo leen di jox waxtu yi waaye nañu tàmbali ñu seet ci jant bi ku ci doon tollale mooy xamee waxtu julli suba boo xoolee mboolem gox yi gis ne yëpp a ngi lëndëm nga gis ci penk bi leer goo xam ne wóor la ni du lampe bu mag buy tàkk du safara su fay tàkk waaye lee daal jant bi rek moom lay war a doon nga gis mu nekk benn weexaay bu sori ci penk bi xamal ne kon jant bi mooy bëgg a génn bu ngeen ko gisee rek jarul sax ngeen xool montre xam leen ne kon waxtu julli fajar jot na ci ngeen di déggee jàkke yëpp àndandoor di wax as-salaatu xayrun mina nawmi waxtu woowu foofu la tàmbalee
waxtu tisbaar waxtu woowu mu ngi tàmbalee foofu di dem muxtaar waxtu wu nekk dafa am muxtaar waxtu wu ñu tànn ak waxtu woo xam ne ku nekkoon ci ngànt may nañ la nga julli ko kon waxtu wa ñu tànn ci julli suba mu ngi tàmbalee foofu jant bi génn commencé génn di dem ba jant bi nga xam ne leeraayu suba bi daj na mboolem gox yi fenn fu lëndëm amatul lépp leer na fa la muxtaar ma yem waxtu wa ñu tànn gën ko taamu julli ci foofu la yem daruriye ba nag mooy ku nekkoon ci ngantal nelaw yu la not la mbaa ngantal lu mu doon ci ngant yi la ba tey bokk na ca waxtu wa ba yoor di jot yoor nag bu fekkee bëgg nañ ko xam mooy jant bi boo ko xoolee muy génn ba génnaayam rëy na ba jëkkañ koy ñu ne xool ba waxtu woowu lépp ci yoor la bu demee nag ba muy gën di tuuti ci bët nga xam ne mu ngay gën a tàng ba bët ko mën a xool kon yoor ba romb na kon loolu mooy waxtu suba muxtaar ma mooy ba ko leeru suba gi dajee gox yi daruri bi mooy ba fa nga demee ba jant bi ñu nekk la ko xool say ak say bët ndax leeraayam tisbaar waxtum wañu tànn mu nga tàmbalee ci jamono boo gisee jant bi taxaw nga gis ni jant bi tim na sa digg bopp ba jeng na jëm sow ba nga xam ne boo xooloon sa takk ndeer ba it dana màgg bi féetewu wàllu penk xam nga jant bi bu nekkee ci penk bi ba muy tiimee sa bopp sa takk ndeer dafay jublu sow boo demee ba yëg nañ ne sa takk ndeer nit tegu ci digg tànk sa ndëgg kon digg bëccëg jot na boo gisee nag mu jeng rek jëm penk xamal ne kon jant bi jeng na jëm sow tisbaar jot na ci la waxtu muxtaaram tàmbalee di dem ba ba ngay yégee ni jant bi sa keru yaram boo ko nattee dina tolloo sa guddaayu taxawaay wala boobu nga ne keru lu mu doon boo nattee guddaay ak la waral ker ga moo ker ga dinañ tolloo loolu yëpp ci muxtaar mi la foofu nag la muxtaar may yem daroor yi ba dafa tàmbalee kon daanaka mën nga wax ni xaw na dem ba tàkkusaan muxtaaram mu ngi tàmbalee moom itam jamono boo demee ba yëg ni keruk lenn lu nekk ñëw na ba tolloog moom ak genn wàllam wala boobu nga ne boo taxawee di xool jant bi ci sow bi doo sëgg sax amul ci wala boobu nga ne doo séen boo taxawee rek day tolloog say bët kon muxtaaram tàkkusaan tàmbali na ba fan ba ba ngay demee yëg ni jant baa ngi commencé def ay xonk ci bëgg a tos foofu la muxtaar ma yem kon foofa muxtaaram tàkkusaan yem foofa la daroori yi tisbaar yem daroori maanaam ku nekkoon ci ngànt waxtu woowu dina timis nag moom fooy xamee jotam mooy boo gisee ni jant bi dugg na buy dugg rek timis jot na waxtu wu ñu tànn nag ngir julli ci timis wu gàtt la waxtu wi jot na dem nga jàpp ñëw taxaw julli sëlmal muxtaar ma jeex na moo tax ñuy wax ne timis muxtaaram dafa gàtt waxtu wa buy jot rek la ñuy nodd te bu ñu noddee dañuy julli bokk nag yeneen waxtu yi nga xam ne mun nañu nodd toog lu yàgg di xaar ñu nga daje woo ñu julli moom bu ñuy nodd rek dañuy dal di julli muxtaaram jeex te dañ sëlmalee gaye moom itam waxtu mu ngi tàmbali ci jamono bu ñu yëgee ne xonk yi nga xam ne mu ngi jógee bu jant sooyee yëpp muuru na yëpp dem na xonk yëpp dem na rek gaye jot na boo seetee nag ci timis bi jotee ak ci xonk ci kaw jant bi setee lu jege la boo xoolee sa montre ak boo xoolul sa montre ci yam leen gis nga jant day so rek bu loola demee rek xamal ne gaye jot na kon yii mooy waxtu julli yi daroora yi nag muy gudd lool ndax timis bii ma wax ak gaye ñoom ñaar seen daroora yëpp nekkoon ci ngànt may nañ la ba fajar di jot boo ko ci jullee itam julli nga ci wax kon suy julli di bëgg a xam nooy wàññee julli
wala booy fay goo xam ne julli goo xam ne ci tukki nga ko yore woon wala boobu nga nekk ci tukki bëgg a fay julli goo xam ne ba nga tukkeegul nga yore woon borom dafay laaj nga xam waxtu julli yi doog a mën a def la ko war kon bàyyi nee na nañu sàmmwante ak waxtu julli yi sàmmwante ak waxtu julli yi nag day laaj ñiy julli bëgg a sàmmwante ak waxtu yooyu ñu xam waxtu wu nekk fu mu tàmbalee ba fu mu yem wal wird ba tey itam maa ngi leen di dénk ngeen sàmmwante ak wird yi wal wasifa nag ci waxtiha ca waxtu wa wird ak wasifa wal wird ak wird wal wasifa ak wasifa ci ngeen sàmmwanteeg ñoom ñoom it ngeen def leen ci waxtiha ca waxtum wa wird lazim am na waxtu wasifa it am na waxtu bu ci nekk na ngeen leen def ca waxtu ya waaye nag di sàrtil jamaati bokk na sàrtay wasifa ngeen def ko ci mbooloo li salaati wird bi wal wasifati ak wasifa kon nag kat tahaarati wa salaati fi waxtiha wal wird wal wasifati fi waxtiha bi sàrtil jamaati li salaati wal wasifati julli nañ koy def ci mbooloo wasifa yi nañ koy def ci mbooloo wa zikri yawmu jumaati zikri yawmu jumaa ba tey itam nañ koy def ci mbooloo wa muraati xuquqi arbaabil xuquqi maa ngi leen di dénk tey dénk sama bopp ba tey sàmm wanteeg ak ci borom àq yi nit ku nekk am na ñu yeeyoo ci yow ay àq ñooñu yeeyoo ci yow ay àq nag na nga fexe ba lépp lu ñu yeeyoo ci yow ci àq nga matal ko ci ñoom minal waalidayni ñaari waajur ñoo njëkk ci ñeeyoo ci yow ak wal aqrabiina ak jegewaale nit ci askan mbaa ci dëkkandoor wal jiiraani ak dëkkandoor yi kon aqrabiina bi mooy jegewaale ñi nga xam ne jege nañu la ci mbokk ci askan wal jiiraani ak dëkkandoor yi nga sàmmwanteeg lay seen ak wa ashaabi seyxi ak ñi nga xam ne ñooy saaba Saama Tijaan nga sàmmwante ak seen ak ndax ñoom it am nañu ak lool ak yooyu fexeel ba sàmmwanteeg moom wa jami al muslimiina ak mboolem jullit yi ñu ci nekk rek am nañu ak ci kenn ku nekk umuman ba mu jeex ñoom ñëpp umuman jullit ñi ñëpp ku mu ci doon rek am na ak ci yow wa xusuusan ak borom jagle yi rawatina borom jagle yi ñi nga xam ne al ulama ñooy borom xam-xam yi minal fariqayni ci ñaari wàll yi yëpp borom xam-xam yi ci ñaari wàll yi moo xam ci tariqa tijaan la ñu nekk wala moo xam ci fu ñu mënta nekk rek war nañu sàmmwante ak seen ak maa ngi leen di laaj kon lan mooy ak kenn ku nekk ci ñooñu ngeen jéem ko seet ci ni mu nekkee ci sharia ak kenn ku nekk ci ñi mu tudd ngeen jéem ko xam wa alaykum na ngeen taxoo di saa yi ci jëf ci kasbul xalaali ci fàggu lu dagan na ngeen taxoo liggéey tey sàkku lu dagan imtisaalan li amrillahi taala te ngeen di sàkku loola ci roy ñi yàlla digalee ñu war a sàkku am wala taxtalu bu leen sàggan an tasxihi niyati di rafetal di sellal seen yéene ci saairi amalikum ci mboolem seen jëf yi xiir naa leen ngeen di jëf dénk naa leen li may dénk sama bopp waaye maa ngi leen di fàttalil jamono bu nekk ci ngeen di sellal seen yéene ci lépp lu ngeen di def ndax kat jëf yi ci yéene yi rek lay attewoo wa iyaakum wa taqsira maa ngi leen di moytandekuloo ba tey itam gàttañ lu anil xuquuqi arrabbaniyati ba bàyyi yi nga xam ne ay àq ci borom bi la borom bi am na ay àq ci jaamam yi moytandeku leen di gàttañ lu àq yooyu borom bi am ci jaam yi àq ci borom bi it maa ngi leen di laaj yan la ci jaam bu nekk ngeen def ci gis wa aussi maa ngi dénk kulla man yad'u ma allahi xaalatan an yudiima al ijtihaada fi tasfiyati nafsihi maa ngi leen di dénk
maa ngi dénk kenn ku mu doon koo xam ne dafay woo te melokaan bu mu am ci yàlla xaal boo xam ne daf koy dund ci yàlla mu saxal fatlu lool ci fexe saxal bakkanam ci fexe laabal bakkanam kay laa tuhaddisuhu nafsuhu ngir bu ko bakkanam waxtaanal di ko joy ne bi annahu naka moom wasala yegg na ilaa maqaamin ba yegg ci maqaam boo xam ne yógal nii bi dana doyloo ko dana woomal ba nga xam ne dootul soxla woo anil amali ci jëf na ngeen di sellal seen bakkan na ngeen di moytandiku di dund xaal yoo xam ne da ngeen di dem ba yaakaar ne dootu leen soxla woo dara lu ngeen mën a yokk sax ngeen gàttañ bi ba joxe wareef yàlla ci yéen ndax loolu ku koy def bu wutul sa bakkan dana dem ba di la waxtaanal di la yëgloo ne yow yegg nga ci maqaama boo xam ne soxlaatuloo dara ba tax waratuloo def dara loolu moytandiku leen faqad su'ila abul qasim Junayd laaj nañ abul qasim Junayd bi rahimahullahu moom wa huwa moom imaamu haadihi tariqa moom imaam Junayd bi mooy ilimaanu bi tariqa tasawuf naka la ko nekkee bokk na ci ni Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu karamallahu wajhahu moo laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés ne ko dama bëgg nga tegtal ma loo xam ne man rek maa koy jagawoo mu may jegeelal sama borom jamono bu nekk ma ci amee ndollal lu may may ma jege sama borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko ne ko di baril wax laa ilaha illa allah Seydina Ali xamal yonent ne ko sax loolu da ñëpp xam nañu ko waaye yonent bi wax ko rek waxal laa ilaha illallah Seydina Ali xam ne wax laa ilaha illallah ci yonent bi wax nag am na leneen lu ci nekk yonent bi ne ko dinaa ko wax ñetti yoon nga gëm Ali moo njëkk a wax ñetti yoon yonent bi njëkk a wax ñetti yoon Ali yi gëm yonent bi Seydina Ali wax moom itam ñetti yoon ak baat bu ko la xew ci diggante ba ba mbuutum laa ilaha illallah root ci Seydina Ali ndigal kon ñëw na jógee ci sëriñ bu mag bi di sëriñ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg Seydina Ali karamallahu wajhahu Seydina Ali dal di jox ndigal loolu moom itam Xasan doomam imaam Xasan moom dal di ko jox Xasanul Busari yi moom dal di ko jox Habibul Ajami yi jox ko moom itam Daawuda Ta'i jox ko moom itam Maaruful Karxi yi jox ko moom itam Siri Saxafi yi moom moo ko jox imaam Junayd bi nag la tasaaroo dem ci sëriñ ci bari lool ba yegg ci jamono bi bay law ba dem ci sot yàlla kon moom mooy imaamu haadihi tariqa muy tariqa suufiya imaam Junayd bi boobu nag laaj nañ ko an qawmin yaquluuna bi isqaati takalifi wa yaz'amuuna anna takalifa innama kaanat wasilatan ila alwusuli wa qad wasalna dañ ko ne imaam Junayd bi am na aw nit de dañuy faral di gàttañ lu lool di matal wareef yi nga xam ne war na leen te yàlla waral ko ci ñoom ci foog bu ñu foog ne ndax wareef yi ñu waral ci ñoom duuloon lu dul moyen jumtuwaay yu mën a yeggee ci yàlla te ñoom ñu ne yegg nañ ci yàlla ba pare kon waratuñu def loola fa qaala radiyallahu anhu imam Junayd bi tontu ne sadaqu fil wusul wax nañu dëgg ci yegg gi ñu yegg waaye nag ila saxaar yegg ba ñu yegg de te safara saxaar la ñu yegg ndax yegg ci koo xam ne da lay xiir nga bàyyi matal wareef yàlla togg na la wóor ni yegguloo kenn bi gis safara mu ne wax nañ dëgg de ci yegg gi waaye fu ñu yegg xanaa ci safara saxaar wala ji ka nga xam ne sax yëpp dafay sàcc wayës nii muy njaaloo xayrun moo gën liman ya'taqidu zalika ka nga xam ne fas na ci xolam ne yegg na ba waratul def li yàlla waral ci moom bàyyi ne
def sax di sàcc wala ba seen tontu imam bi muy jiyee ba léegi mu ne def di sàcc di njaalo sax moo gën nga jàpp ci saxal ni loolu li am te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne njaalo dafay waral ci nit ñetti yëf ci àddina ñetti yëf ci àllaaxira nee na njaalo ci àddina dana jural nit ki wasa bu gàtt dana jural nit ki ba tey itam te leer bu jógee ci moom leeru xolam dana jógee ci moom te leeru xol danay leeral kanam danay leeral jëmm nit kon njaalo dana tax nit ki leeram dem taaram dem dana tax wasagam itam néew dana tax itam fanam gàtt yéen ci sallallahu alayhi wa sallam nee na njaalo dina def ci nit ñett yii ci àdduna mu ne àllaaxira it dana def ci moom ñett yëpp dana waral ci moom merum yàlla mbugalum yàlla ak dugg safara man daal am ni doonte man Cheikh Ibrahima Niass ba xaytu alfa amin damaa nekkoon di dund téeméeri junni at maa naxastu min awraadi shay'an illa bi usrin shar'i du tax mukk ma bàyyi ma wàññil dara ci li nga xam ne maa ngi koy def ci ay wirda lu dul loo xam ne ngant lu sharia nangu moo ma ñëwal sax ma bàyyi lu dul ngant loolu rek du tax mukk ma wàññi dara ci nga xam ne war na ma ci ay wirda kon nag wajtahidu na ngeen fatlu fil basaatiina ci tool yi nawet jot na ngeen fatlu ci tool yi ndax wax na ne moom jubluwaayam te def gamu defoon Kaolack mooy pour mu nawet sax maa ngi leen di dénk yéen ñi nekk ci tool yi ngeen fatlu ci tool yi tool nag buñ ko waxee yaatu na kenn ku nekk loo nekk rek jàppal mu tool la kon na ngeen fatlu ci tool yi fatlu boo xam ne lillahi billahi ngir yàlla rek a tax te billahi ci yàlla rek ngeen ci fatloo itam aw bi niyati an yantafia biha al muslimuuna wal ibaadu wala boobu ngeen yéene ci liggéey ba ngeen liggéey ca tool ya jublu ci jullit ñi ak jaamu yàlla yi jëriñu ci li nga xam ne mooy la ngeen di góobee ji ca seen tool ya aw bi niyati kasbil xalaali wala boo sax ngeen yéene ne mbay mii ngeen di def seen jubluwaay ci mooy fàggu loo xam ne lu dagan la ndax mbay benn alal ci alal yi gënu ko dagan gënu ko lew kon ba tey ngeen yéene ne yéen a ngi bay ngir fàggul loo xam ne lu dagan la li naf ci ngir seen bopp wali la ayaali ak seen njaboot kullun ku mu doon ci yéen nag ala qadri martabatihi kem martabaam fa mu toll wa fahmihi ak déggam anillahi dégg bu mu am ci yàlla fa mu toll rek jalla wa ala la yéene kenn ku nekk kem darajaam kem martabaam fi mu toll ak déggam ci yàlla fa mu toll rek buy jëfam noonu la toll xam nga nit ñi seen jëf seen yéene du benn waaye loola mu ngay wutee kenn ku nekk ci martabaam ak déggam ci yàlla am na ñoo xam ne bu ñuy def defuñu ngir ñoom seen jëriñu bopp dañuy def ngir jaamu yàlla yi jëriñu te la ñuy def bu ñëpp àndoon na kenn ku nekk booy def doo ci seet sa njëriñ waaye jaamu yàlla yi jëriñoo tax ngay def kon añaanaante du am te kon kenn ku nekk soo toll yaa ngi bëgg a jëriñ jaam yi te réew mu ñëpp mel na noonu rek réew moomu dina naat Chinois yi maa ngi doon jàngi ci seen taarix te nit ñu bari ña ñuy wax ne la leen dimbale ba ñëpp mën di dund xiif bu leen di rey nekk fa mooy dañu am benn jikko boo xam ne mooy ku xëy di liggéey da nga naan bu ma yeboo sax naa def ci liggéeyukaay ba waaye na may amee ci liggéey ba nekk nit ñu dund kenn ku nekk bu yéenee li ci boppam du noppale ko te lu mu am dana jëriñ ñëpp bu ñëpp jëriñantee nag jàmm ñëw l'islam li la woote kat jullit bu nekk di jullit lu dul dafa yéene moromam lu mu yéene boppam li lu yéene ci islam la wax kon lii la bàyyi dénkaane kenn ku nekk nag kenn martabaam kenn jéggam ci yàlla jëfam yéeneem noonu la toll wa inni naka man Cheikh Ibrahima asalullaha maa ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala mutawassilan may jokk nag ci ñaan gi ma koy jokk ñaan bii ci moom yàlla maa ngi ñaan yàlla tey jokk ci yàlla wa bi xaatimi anbiyaihi ak ci ki nga xam ne moom mottali ay yonentam wa bi xaatimi awliyaihi tey mottali ay waliyun xaatimul anbiyaa'i wa bi xaatimi awliyaa'i ak ki nga xam ne moom mottali ay waliyun di Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu maa ngi ñaan yàlla tey jokk ci ñoom
jokk ci yàlla jokk ci xaatimul anbiyaa yi jokk ci xaatimul awliyaa yi an yarzuqana mu warsagal ñu yàlla moom yàlla wa iyaakum ak yéen ak sidqa dëgg yal nañu yàlla warsagal leen ak dëggu te ubudiyati yi ci jaamu gi nga xam ne yeyoo na ko ñu ko koy jaamu yal nañu warsagal ñu am ci dëgg bu ko nit amee rek jot na maqaama bu koy yéegal fa gën a sore ci maqaamaat yi te yal nañu warsagal itam wal qiyaama ak taxaw bi huquuqu rububiyati yi ci li nga xam ne mooy ak ci nekkam di borom bi dafay am ak yu mu yeyoo ci jaamam yi kon ak yooyu yal nañu yàlla may ñu mën a taxawee ba matal wa an yuallimana wa iyaakum bi lutfihi wa juudihi wa karamihi ba tey mu xamal leen ci mbaaxam bi nga xam ne turam bi latif ci la ñu koy maye ak tabeem ji teddangaam bi yal nañu yàlla may lii mu ko ñaan wa innahu naka moom yàlla mi ma ñaan lii waliyu zalika ku mën a joxe lii ma ko ñaan la wal qaadiru alayhi te ku attan na defit la kon yal nañu nangul wasalaamu nekk fii yem fii muy lettre juróom ñetteel ci wasaayaayi kon dem lettre bi guddul mën nañoo jàll ci lettre juróom ñeenteel ba tey ci ndénkaane yi min Kaolack انطلاق ربيع الثاني عام 1354 هجرية lettre bi bàyyi ne mu ngi ko bindee Kaolack ci Rabiu Thani mooy buñ gàmmoo ba weer wu ci topp atum junneeg ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñeent ci gàddaay gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innahu naka moom salaamun salimun la laghwun fihi wala ta'simun yaumu janaba waladi alxifrit alsharif almunif cheykhaani mën na abda mu ne lii mbir mooy lettre bi salaamun salim nuyoo bu matale bu sell boo xam ne la laghwun fihi wala ta'sim dara lu xeetoog caaxaan ak luy waral bàkkaar du ci amee ya umu jannaaba walad yi maa ngi koy jotale mu yegg ci wàllu ki nga xam ne sama doom la alxifri koo xam ne ku yàlla maye tabe la te tabe ga di bind bu ko yàlla bindee melokaanam la bu sax ci moom sharif koo xam ne sharif la itam mu nii ku yàlla baaxe mu jiite mbooloom bari la seyxaani la mën na abda lettre bi ci moom la jëm yellihi liy topp ci nuyoo bi al i'laamu mooy xamle bi wasuli kitaabika al mubassir mbind moo xam ne lettre boo xam ne bind nga ko mu jëm ci man mu ànd ak mbëgle yu rëy yu may dëgal maa ngi lay xamal ne lettre bi yegsi na ci man xamal ma ne yaa ngi ci jàmm wahiya moom nga yow nga nekk ci jàmm aghla indi mooy li gën a nekk li ma bëgg ci sama bëgg-bëgg yi man bàyyi yow taalibe bu mel ni kii nga doon nga nekk ci jàmm mooy li ma gën a bëgg ci may bëgg ndax mooy rek su baax su bëgg njabootam nekk ci jàmm mu yëg ne kenn ci njaboot bi bind na ko te mu ngi ci jàmm mu woon ko ne ko bëgg naa ci dayam mbégte ndax sama bëgg-bëgg mooy njaboot bi nekk ci jàmm wa ataana ñëwal nañu moom sa lettre bi moom sa mbind mi walhamdulillahi fekk ñu ngi sant yàlla wa nahnu fi salaamatin ñu ngi ci jàmm ñu itam wa aafiyatin ak jàmm ju mat wa ziyaadi ni'amin ak dolleeku ay xiwal yoo xam ne yàlla ñu koy dolli zahiratan ci lu feeñ wa baatinatan ak lu nekk walhamdulillahi sant yàlla ci tàmbali beeg nit amma ma zakarta kon mu ngi tàmbali di ko tontu ci yenn yamu wax ak moom ca lettre ba mu ko bind ne ko nag la nga xam ne wax ni ko min wasulil muridina ci taalibe yi nga xam ne doon nañu tarbi yu te yegg nañ ca lañ doon jublu yegg nañ ci yàlla mi nga xam ne moom mooy yemuwaayu mboolem ku jóg leeku ngëm yàlla la ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taalibe yu yegg ci seen borom dolleeku la boo xam ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dolleeku nañ ko ci gëm yàlla wa amma xaalul axarina
li nga xam ne nag mooy mbirum ñeneen ña wa ma sa'alta ak li nga xam ne laaj la ko anhu ci moom min kayfiyati tarbiyati ci melokaanu tarbiya i'lam xamal ne te arsadana allahu yal nañu yàlla jubal wa iyaakum jubal leen yéen it ne ana tarbiyata naka tarbiya fi tariqatina ci suñ tariqa bii di tariqa tijaniya ci himmati cheikhi alxatmi tijani radiallahu anhu mu ngi nekkee ci yittee fi nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ku yegg ci yàlla rek moo la yeggale kon ci yitteem lañu ciy yeggee ci yàlla loolu neex na ñoo wax ko alladi ki nga xam ne moom Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne yaqulu moo wax ne man yaarifuni wahdi man daal ku ma xam man rek ngay xam ay taalibe dañ daan wax te jamono Cheikh Ahmad Tidiane ñii naan jàppee ci Mamadou Misri moo gën jàppee ci diw wax ya di bari ci diggante taalibe ya kii naan suma sëriñ a gën kii naan suma sëriñ a gën Cheikh Ahmad Tidiane tontu leen ne man yaarifuni wahdi man ku ma xam man rek ngay xam dootu ko gis keneen koy xam ba di ko askane lenn man rek maa fi nekk te looluy dëgg Cheikh Ahmad Tidiane rek a fi nekk mooy mummitu rijali te gis ne sax mooy mummit bi dafa gis ne cheikh a ngi te keneen kuy soxla woo cheikh di ko tëbbani ci cheikh rek a fi nekk kon nag nañu xam ne cheikh rek moo fi nekk moom ci yitteem ci la kii tarbiya di yéggee ci yàlla fa laysa ala al muqaddami al ma'zuni lahu bi talqini siwa mujarradi talqini wa tabligi ma umira bi tabligihi min ash-shuruti wal adabi muqaddam bi nga xam ne moom la ñu may ndigal muy joxe wirda di tarbiya na xam ne moom kat yorewul lu dul ki bëgg mu jox ko lim bëgg ci moom rek ak jot li nga xam ne mooy ndigal yi nga xam ne war na ko digal taalibe bi te jox ko charte yi nga xam ne itam mooy charte yi ñuy jël ba doog a nekk ci tarixa bi lii daal mooy li ko war la ci def lépp nag ci loxo Cheikh yàlla nekk gannaaw loolu wal muridu taalibe bi laysa alayhi déet di ko war illa hifdul waajibaati ndare mu sàmm wanteeg moom it wareef yi ak diiniyati wareef yi nga xam ne wareefu diina la te muy ay wareef yoo xam ne almaalumati yu ñu xam la daruratan muy xam-xam bu warul ñàkk ci kenn mu xam ko ci diinam kon sëriñ bi na xam ne moom Cheikh Ahmad Tidiane fi nekk li ko war mooy mu jot li ay ndénkaaneem waaye taalib bi na xam ne li ko war mooy mu wëttu ndénkaane yi nga xam ne war na ko mu xam ko xam boo xam ne xam bu matale lay doon wa mulazimatu lawazimil wirdi te it muy takkoo ak wirde yi nga xam ne dañoo war a takkoog moom ci tariqa tijaan loolu itam taalib bi war na ko xam wa i'tiqadun ànd ak mu fas ci xolam ne annal wirda lazima a'zamul asrari tijaniyati na xam ne wirda lazimu tariqa tijaan mooy li gën a mag ci mbóotu tariqa bi tariqa bu bari ay mbóot la waaye mbóot yëpp a gën a mag mooy li nga xam ne mooy wirda lazimu tariqa bi ñu koy matale wa nifru fiihi nañu xam ne itam tariqa tijaan wirda yi nga xam ne mooy ay wirdaam moo tax tariqa bi di tariqa bi kon mooy njabootu tariqa bi kon mooy tariqa bi wa yalzimu na taqoo moom taalibe bi baada zalika gannaaw wirda lazim yi na taqoo ma amkanahu la nga xam ne jàppandi na mu taqoog moom minal awraadi ci ay wirda gayri lazimati yi nga xam ne duñu lazim wirda yi nekkul wirda lazim lu bari la ci tariqa bi gannaaw bu mu xamee ne mbóot yi ci gën a mag mooy taqoog wirda lazim yi lu mu ci mën a dolli ci yi nga xam ne du lazim it na ko ca dolli di ko def bi xasabi ma usina lahu kem la nga xam ne rek am na ci ndigal mën ko def na koy def kon nag dégg ngeen baatu ndigal ñëw na ku bëgg a def loo xam ne xam nga ne lii lu baax la balaa nga koy def rek fexeel ut ci ndigal ya nga am ndigal jël leen def leen ya nga amul ndigal mandu ca wala yuridu bi hada illa wajha allahi alkarimi kii def nag lii di wirda lazim yi wala wirda ya nga xam ne moo doon lekkuwaat ci wirda lazim yi te fekk am na ci ndigal nee na bu mu ca def dara lu dul ne yàlla rek a tax mu koy def
laa dunyan du caageen mu nekk aajo bu mu ci fajee addinaam wala axiratan du nekk aajo alaxira doomu aadama buy def na def ngir yàlla rek tax bu mu nekk ngir addina tax muy def bu mu nekk defit ngir alaxira tax muy def kon fu ñuy muccee di def sa yow addina taxatul alaxira taxatul ah tey na waar na yàlla rek tax wala maqaaman du caageen mu koy defit ngir benn maqaama boo xam ne bëgg na koo jot ci yàlla minal maqaamaat ci maqaama yi ñuy wax ne góor yàlla yi dañ koy am sax mu téye kurusam di liggéey ngir jot yooyu maqaama bu mu ko tax a jot wa yashhad na xam wa yashhad na seede ci boppam alminata mbaaxug yàlla gi nga xam ne yàlla nga koy baaxe jaamam yi wa yuxsinu mu sellal azanna njortam ci yàlla na rafetal njortam ci yàlla xam ne moom jaamu yàlla la bu war a jaamu yàlla ci lu dul muy fayantu wanteeg yàlla ci dara ca loola muy def wayu fa wi du mu jébbal yàlla léppam na jébbal yàlla léppam wa ida daama ndem sax na moom taalibe ala haada ci bii melokaan ma wax min gayri garadin ci lu dul benn jubluwaay tax mu koy def fal yahmadillaha daiman fu mu toll rek nay sant yàlla te xam ne li gën a kowe ci lu ñuy xam li ñuy am ci àddina mbaa àllaaxira yàlla nga koy jox ci lu feeñ ak lu nëbbu kon lii kat mooy commerce bi nga xam ne lan taboora carte amu ci kuy def sa àddina tax carte mën na ci ñëw kuy def sa àllaaxira tax carte mën na ci ñëw waaye kuy def sa yàlla rek tax loolu mooy tijaara boo xam ne lan taboora carte bi ci am mukk wa qabixun fil muridi lu ñaaw la ci taalibe muy def te jublu ci àddina rek wa qaadihun fil ubudiyati te itam lu ñaaw la lu yées la lu salte la itam ci ak nekk di jaam ngay def loo xam ne jubluwoo ci lu dul leneen lu dul yaa ngi nekk di jaam di ngir ci nga xam ne mooy sa sang nee na loolu daal lu ñaaw gënu ko nekk di lu ñaaw defar rek ndax jaam nga bu war a defar sa sang wahaarun lu ràgg la wahaarun lu bon la kabirun mbon bu rëy wa razilatun te lu ñaaw la lu bon la lu salte la min rasaili nafsi ci ñaaw-ñaawu bakkan kawnuhu nekkam moom taalibe yaabudullaha di jaamu yàlla wa yazkuruhu di tudd yàlla wa yantaziru muy muñandeku muy xaar bi sababi dalika ci jaamu boobu mu koy jaamu mu cay xaaree amee ca alfatha ubbi ko yàlla ubbee al yawma nekkat ne tey lay am ubbee ga aw gadan wala suba la koy am aw fil usbu'i wala mu ne ci biir semaine bi naa liggéey rek biir semaine bi yàlla dina ma jox lii ci sàkkuteef ma ubbeeku ci moom ci warsak mbaa ci yegg ci yàlla mbaa ma am benn maqaama dara gënul ñaaw loolu aw fi shahri wala mu ne ci biir weer wi naa liggéey rek balaa weer wi jeex ma am lii aw fi laami wala balaa at mi jeex naa liggéey rek naa jot lii loolu dara gënu ko ñaaw ndax fa inna allaha naka yàlla laa yastahiqu di yeeyoo alayhi ci moom ahadun kenn shay'an dara yàlla kenn nekkul di yeeyoo ci moom dara kenn yeeyoowul ci yàlla dara yàlla kenn yeeyoowul ci moom dara wa huwa moom yàlla yastahiqu dana yeeyoo moom al ibadata jaamu bi zaati yi ci jëmmam bi moom nag jëmmam bi dafa yeeyoo jaamam yi jaamu ko ilallahi delluwaat ci yàlla na gën a sellal jubluwaayam sellal yéeneem jubluwaat ci yàlla wal yaalama ak it na xam ne annahu naka moom jaam boobu annahu naka moom taalibe boobu in daama bu fekkee sax na ala amalihi ci jëfam jooju muy jëf di jaamu yàlla muddata umri dunya kem dunda jiirab àddina lépp mu desoon ko yàlla may ko mu dund ba àddina tàmbalee di àddina ba fa àddina yem mu nekkoon di jaamu yàlla na xam ne nekkam googu di jaamu yàlla bu fekkoon sax na di ko def itam wa fata alayhi yàlla ubbi ko laxtatan benn diir benn jamono bu ndaw rek yàlla ubbi ko laxtatan wahidatan benn diir bu gàtt yàlla ubbi ko mu yegg ci jëmu yàlla gi kon de adraka dina xam fiha ci loola mu xam maa loo xam ne yuallimuhu dana ko xamal ne ana alxadrata naka fii yàlla bi su saawi dana yemoo daalika googa jaamu yàlla mu doon jaamu diirab dundab àddina ku doon jaamu yàlla diirab dundab àddina itam benn waxtu wu néew yàlla ubbil ko mu xam yàlla rek dana yëg ne xam yàlla googu yàlla ubbil ko mu xam ko yàlla fayul sax diirab li mu doon jaamu yàlla diirab àddina lépp loolu li ñu xam la wa fawqa ba am na sax lu ëpp loola am na sax lu ëpp moom lam doon jaamu yëpp ci ubbi googu yàlla ubbi ko
dana xam ne loola bu ko doon jëndee xam-xam bi jaamu googu jëndul ubbi gi yàlla ubbi ko wa in lam yuftax alayhi bu fekkee nag yàlla mayu ko mu am ak fàttu ubbeeku xam yàlla bu fekkee yàlla mayu ko loolu itam aslan kafaahul al istigaalu billahi xata yemoota na ko doy rek mu nekk ci loola nga xam ne mooy wérde woowu mooy jaamu yàlla googu ba bu muy dee na ko doy rek mu sax ci loolu fa laysa ala al muridina illa hamdallahi ala kulli xaalin taalibe yi daal dara waru leen lu dul ñi sax ci sant yàlla jamono bu nekk ak lu mënta xew rek nañuy sax ci sant yàlla rek loolu moo war taalibe yi wa amma al ixwaanu kon waxoon naa moom ci ay mbokk bàyyi nga koy tontu ne ko wa amma al ixwaanu li nga xam ne moo aju ci mbokk yi nag fa lam yabqahunna illa man yataxarrafuhunna insha allahu kenn ci desatul ak ñun fii ma nekk ci Kaolack man wax ne lay sama jubluwaay mooy ma nawet loolu te lettre ba jàlloon la mu ne kenn desatul ak ñun fii ci Kaolack lu dul koo xam ne kii dafa fas yéene nawet ak ñun ñi naroon a bàyyi yëpp bàyyi nañu ñi fi des mooy ñi fas yéene nawet ak ñun waman kaana képp koo xam ne nekk na xabruhu huna koo xam ne bàmmeelam yàlla tudd na ne fii lay doon ci fi ñu nekk nii ak ñun la budda an yutfana fii kon fokk fii lañ koy sul ku yàlla tudd ne fii lay dee kon fii rek lay dee fii lañ koy sul kon nag am na xëy na lu xewoon ba bàyyi di ko tontu boobu tontu waman laa koo xam ne yàlla tuddul nag ne fii la bàmmeelam di nekk fii lay dee kon de falaa kenn mënul fexe ba mu dee fii bañ sul ko fi wa asalullaha maa ngi ñaan yàlla taala yàlla mu koy mu màgg mi di ko ñaan lii ñaan goo xam ne dama koy ñaanal sama bopp wala comme te di leen ko ñaanal yéen itam wali jami al ixwaan yi di ko ñaanal mboolee mbokk yi an yarzuqana mu wasagal ñu al afiyata jàmm mu warida ak ngërmandeem li nga xam ne ku ko am nga lépp zahir ak batin dunya wal axira mu may ñu ko bi ma jarat bihil maqadiru al illahiyatu ci li nga xam ne dogalu yàlla yi mu ngi koy dogal ci coobare yàlla mu may ñu afiya ak riba wasalaamu lettu juróom-ñeenteel ci jawaay rasail ci ndénkaane bàyyi yem foofu axookum ci bind lettre bi axookum mooy seen mbokk wa muhibbukum bëgg leen mbëggeel gi mu bëgg boppam di jullit piir muhibbukum axookum wa muhibbukum ibrahima ibna alaaji abdallahi tijani moo bind bi lettre wa amma amdati ba tey kon am na benn laaj bu desoon ci laaj yi mu ko doon laaj ne ko yow fan mooy sa wéeruwaay fan mooy sa silsila ba yegg sama Tijaan bàyyi na ko wa amma amdati sama sukkandeekaay sama wéeruwaay fi tariqat naag suñ tariqa bii di tariqa tijaniya boo ko bëggee xam fanzur na nga seet axira kaashifil albaas aw axira kaashifil ilbaas ci mujj ak téere boobu nga xam ne man maa ko taalif man Cheikh Ibrahima Niass mu tudd kaashifil ilbaas boo ko seetee da nga ci fekk tontum xam na nga dégg nag jayidan bu baax li ma la wax ak la ngay fekk ci foofu ci téere ba muy sa tont wasalaam